alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ci yàlla fii de moom mooy jumaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam madinatul munawwara allahu akbar gis ngeen macha allah fii mooy madina jumaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jumaa ji la sahabatul kiram yi nekkoon fii la leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yare macha allah ba yàlla tagg leen ne leen kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ndeysaan ci ñi yàlla bind ñëpp ginnaaw yonent yi macha allah ñi gën moom mooy sahaaba yonent bi sallam bokk na lu fi sallam doon jàngale ndax fii même imam malik fi la doon jàngale mbokk yi imam malik radiallahu anhu arda wa rahimahullah imam daaril hijra ak téeréem bu tedd ba mooy al muwatta imam malik bokk na lu fi yonent bi sallam doon jàngale sahabatul kiram jàngale ko ñoom it dund ko nit yàlla yi seen ginnaaw ñoom it topp ci moom mooy benn point bu am solo boo xam ne ci lay delloo ci xelu ñëpp mooy mbokk yi lu jëm ci jirim mooy taxaw jirim koo xamante ni borom bi subhanahu wa taala dafa jël ay wayjuram mu nekk di néew di doole kooku noonu yon sallam doon wax naan képp ku taxaw jirim yowmal qiyaama nee na man ak yow ñun ñooy nekk yon sallam ba mu koy wax sallam nii la mu wane nii la ñuy nekk di comme nu ñaari baaraam yi mel nii subhanallah yooyu yon sallam yéenay nekk yowmal qiyaama allahu akbar kon nañu taxaw jirim yi am na macha allah association lu mel ni taxaw jirim mbokk yi seen association bi nga xamante ni macha allah di fàttali nit ñi mooy nañu dimbali xale yi nga xamante ni amuñu pour dem jàngi seen diine macha allah wala famille yoo xamante ni subhanallah ñu nekk ci ay situation yu jafe kon nañu taxaw jirim nañ leen dimbali mbokk yi nañ leen dimbali génnee suñu alal naam joxe ko fii sabilillah yonent sallam loolu la fi daan jàngale bokk na ci lu mu doon jàngale mooy lii moo ak sahaabam ñu koy dund macha allah donc jàppale leen jirim yi jàppale leen association yi macha allah taxaw famille ñu bañ a fàtte yonent sallam déglul xadis bi mu wax nee na man nafasaan muminin kurbatan min kurabi dunia nafasallahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama ku jàppale benn jullit ci jafe-jafe aduna te yàlla rek tax yawmal qiyama bés boo xam ne day jafe lool bés boo xam ne mbokk yi aljanna subhanallah mu ngi fële waaye safara mu ngi fee nga war a dem aljanna ñaan yàlla dem aljanna tiit safara bés boobu yàlla da lay suturaal insha allah taala bokk na ci ko taxaw mooy mbokk jultam kon nañ taxaw suñu doom yi nañ taxaw xale yi jirim yi nañu génnee suñu xaalis fii sabilillah joxe ngir ñu tabax ci ay école joxe ngir ñu mën leen ci jàppale insha allah taala donc jirim yi tàllal nañ ñu loxo jirim ñu tàllal nañ ñu seen xol yi jirim yi ñu ngi ñuy woo waa ñu jirim yi ñu seen rongoñ ñu ngi ñuy woo waaye nañ leen fompal seen rongoñ ak suñuy alal nañ leen fompal seen rongoñ ak taxaw leen insha allah taala taxaw leen macha allah te yàlla rek a tax képp koo xam ne daf na dugal na xaalisam ci taxaw jirim macha allah ci organisation yi macha allah mel ni ki taxaw jirim mbokk Italie ak ñeneen taxaw leen maa ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala ci place bu tedd bi mooy jumaa yonent sallam yàlla na yàlla taxaw ko moom it zahiran wa batinan taxaw ay njabootam ci kanamam ak ci ginnaawam yàlla na yàlla boole ko ci ñi dugg aljanna yowmal xiyaama ñi di nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon mbokk yi mu ngoog nañu taxaw jirim nañ leen jàppale mooy orphelin comme ni ko borom subhanahu wa taala waxee ci alquran yonent sallam jàngale ko nañ ci taxaw insha allah taala kon message baa ngoog fu ko dégg na ci def lu mu mën waaye ku ko dégg tamit na ci góorgóorlu insha allah taala yàlla na yàlla sàmm leen sàmm jullit ñëpp zahiran wa batinan wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabi muhammadin wa sallim tasliman kathiran